asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu mbokk ñu ngi leen nii di leen ziar bu baax a baax yow mbokk mi yow mi nga xam ni ndeysaan saa booy jàng alquranul karim yàlla defalul la benn yombal bi nga xam ne booy jàng alquran da ngay kërti di jéem loo mën ngir bañ a yàq alquran bi ak yow mi nga xam ne yàlla defal na la tawfiq ngay jàng alquran nu mu la neexee mën alquran lool déglu leen mbégte bi seen mbégte la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax si hadis boo xam ni bu am njëriñ lool te neex daf ne si hadis bi ki nga xam ni yàlla may na ko mu mën alquran di jàng alquran ni mu ko war a jàngee sans muy yàq xaraf yi sans muy dégg nga bañ di def li nga xam ni mooy faute yu bëri si biir alquran nee na kookey bis bu faatoo mu ngi ànd ak malaaka yi nga xam ni malaaka yu baax lañ daal di dugg biir aljanna bu fekkee yow mi nga xam ne nag booy jàng day difficile si yow lool pour nga mën a jàng normal mais terewul yaa ngi def le tout pour bañ a yàq alquran di ko jàng noo ko mënee jàppal ni yow it yàlla dina la fay ñaari yool donte nga xam ne kee moo lay ëppale yool mais yow yàlla dina la fay ñaari façon tiyaab ban ak ban mooy sonn bi nga sonal sa bopp ngir mën ko waaye ñaareel bi mooy jàng bi nga koy jàng lii rek dafay kontaan loo yàlla ba tax na mu fay la ñaar te su ko neexoon benn la lay fay waaye tamit lu si gën a neex mbokk mi mooy lan mooy ne ki mokkal alquran ki nga xam ne yàlla defal na ko tawfeex ba mokkal alquran suratul baqara ba minal jinnati wan naas kooku mbokk mi maa xamul ngeen ni kere yama xiyaam bu neexee yàlla day bokk si ñi nga xam ne dañuy ràmb seen waa kër dañuy romb seen waa kër waaye tamit yéen waajur yi am ngeen chance bu rëy rëy yéen ñi nga xam ne da ngeen yóbbu seen doom ñiy jàng moo xam si daara ji moo xam si école ba ñiy jàng alquranul karim kere bis bi ñuy commencé alifan baawoon jimun daalul la leen yàlla daal di jéggal yéen waajur yi seen bàkkaar yëpp nga xam ne saa bu si xale yi daal di jàngee rek alquran da ngeen si am tiyaaba bu rëy rawatina nag ñi leen ko jàngal comme mbokk mi ñu bàyyi sa xel bu baax a baax yow mi doon góorgóorlu gën a la góorgóorlu yow mi nga xam ne daan nga jéem a jàng muy jafe si yow lool bul bàyyi mukk fexeel nga am yool bi nga xam ni ñi ànd malaaka yi moom la ñu am wasalaamualeykum wa rahmatullah mbokk yi bu leen fàtte abonné like vidéo yi bu ko defee ñëpp mën si jëriñ daalo ala xayri ka faayil yow mi jot la bu baax da ngaa mel ne man mi taxaw fii télé defal vidéo wasalaam